asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp di nuyu tamit seen yi nga xam ne ñoo dajee ànd bëgg a def liggéey bi muy liggéey boo xam ne alhamdulilah fa tabarakallahu liggéey bu baax la bu ñu am yaakaar la te jamono it moo ko laaj mooy fexe ba am lu baax lu xew ci barab xam ñu ci am nimsa te mënuñ ko fekkee nga fexe def ko ay image def ko ay son fexe ñooñu mën caa jëriñu wax dëgg jamono moo ni dikkee xëy na mën naa am sax suñu mag ñi ñoom bëggewuñu woon noonu ñoom nañ doon liggéeyee mooy lépp rek dañ ko doon teg ci sutura ak ci toroxlu ci façon yoo xam ne duñ bëgg yenn siiwal yi waaye nag jamono bi nag moo laaj loolu tabarakallah te it wax dëgg nag ba tey génn gu daara ji nag ndax si di liggéey ci internet bu dee yow yaa ngi suivre internet da nga xam ne internet moo xaalis si poos ñoo bokk xaalis si poos boo ci liggéeyee juma nga ci liggéey boo ci liggéeyee baar nga ci liggéey internet ñun xam nañ ko ndax dañ koy gëstu jamono bii ñun jàngkat yi xam nañ ne mën ngaa toog sa néeg téere bu doon jar junne lam la doon jëriñ sa téléphone bi sa connexion bi jëriñ la ko léegi nit mën na laa laaj loo xam ne ni mosoo koo dégg boo xamee fi ngay jaar ci internet ba mën koo tontu boo ci jaaree boo ko tontu dana leer naññi kon internet temps yi liñ koy jàppee mooy ab sëriñ la wala ab jàngalekat la bu ko defee fekkee am na ay site yu tasaaroo ci réew mi ni muy mel rek mooy ay pot lamp yu tasaaroo ci dëkk bu leer gi jokkaloo dëkk bi yëpp day leer site internet yu tasaaroo ci biir réew mi dafa mel ni daara yi tasaaroo ci biir réew mi ñëpp mënuñoo jóg jàngi waaye am na ñoo xam ne nii mën nañ cee jàngi xeewoo ci xam ci seen diine xam fan la ñuy teg seen tànk ci seen àddina ba buñ defee yàlla gërëm mën a am tamit ngërmande yàlla loolu mooy liggéey bii siyaare Fass nag fa tabarakallahu wax dëgg comme li sëriñ bi daan wax rek yéen si di sax bi ngeen ñëw fii fa tabarakallahu da ngeen fi dajeeg loo xam ne nii sëriñ Mamadou Mokhtar nag wax dëgg nawoon na ko mooy mbokkam yi sant Daraame ñoom ngeen fi dajeet li may wax ñoo ciy seede dafa am benn siyaare nit ñi de siyaare ba mu yàgg mbokkam yi toog ñoo ñëw di siyaare si ba ñëwee mu ne siyaare bi neexoon na waaye gën nay neex ba mu koy wax ñu toogoon ñoo toogaat nii du ma ci yokk du ma ci wàññi waaw bu ko defee yéen ñooñu ngeen fi tombeet muy ay mbokkam yoo xam ne man ñooy sama nijaay man xam ne ku ciy mag sama nijaay la ku ciy gune dafa maa war a ñaral fa tabarakallahu ñoom ñoo waroon a jël sax kàddu gi ndax ñooy samay kilifa muy siyaare boo xam ne li ci sëriñ Mamadou Mokhtar daan wax da daan wax ne siyaare xante laa ko tuddee moom du ko paree rek mu léegi maa ngi koy wax benn taalibe ma ne ko jaamal ni ñuy dundee mooy ñoom taalibe defuñ ko taalibe nawle lañ ko def ma ne ko ànd ak sëriñ ak taalibe fekkee ànd ak nawle la boobu lay ànd bi di mën a am njëriñ waaye taalibe fekkee da nga koo def taalibe wala nga def ko surga defuloo ko nawle doo bokk ak moom lekk doo bokk ak moom julli doo bokk ak moom wasifa doo jotaayu ak moom dafa am benn nettali naa ko sax xam naa du ñàkk ñu ko dégg benn at sëriñ bi bàyyi ko Casamance ñëw bi mu ñëwee léegi am ko koy sargal di ko wax ni muy feexee Casamance mën a jaamu yàlla bi mu génnee mu ne waaw wax dëgg loolu mooy gis-gisam mais man su ma nekkee Casamance su ma feexee mën naa jaamu yàlla su ma ñëwee Saloum su ma nit ñi xatalee ma jaamu yàlla ci nit ñi ñoom li ñu yëgoon mooy nit ki nga xamee ne dafay jaxasoog nit ñi di jaamu yàlla ci nit ñi ki nga xamee ne dafay wéet di jaamu yàlla ci wéetaay loolu gënul ko ku nekk dafa am lu la yàlla war sagal bu ko defee na la yàlla war sagalee ci jaamu yàlla da ngay bañ a xeeb noonu góorgóorlu ci noona da nga ci mën a amee li nga bëgg mooy ngërmande yàlla ndax ngërmande yàlla kuy jaamu yàlla moom nga bëgg te mooy lii sama borom wax ne moo gën a rëy wa ridwaanu minallaahi akbaru moo gën a màgg lépp lu ko mooy kon nag moom li mu gisoon mooy siyaare ante muy siyaare boo xam ne fa tabarakallahu damay wax ne jamono bii dafa mel ni sopp yi dañ koo bëgg jël ci taalibe yi muy siyaare boo xam ne nii sëriñ Mamadou Mokhtar lim ci meenuloon nit ñi mooy saa suñ ñëwee mu wax ak ñoom ci xam-xam loo xam ne nii fa tabarakallahu dañ ci mën a dund
ci seen ngir dund sax waaye dañ ci mën a dund ba siyaare ñëwaat mu dolli laal leen ci xam ne waxtaanam daanuñu yàkkamte mu jeex waxtaan yooyu nag bi mu fi bàyyee ko ki ko fi wutu te mooy Baye Amadou moom noonu lay ànde ak nit ñi saa soo xamee ne mbooloo am na dina bëgg léegi mbooloo mi mu wax leen lu leen di jëriñ tey bi ñu wasifaa ba pare la mu waxoon waxtaan wu rek doyoon na siyaare bi ma mas ci tuuti rek ndax am na ñoo xam ne fekke wuñ ko woon dafa wax ne léegi booy bind da ngay bind ba mu yàgg nga def benn joxoñ boobu lim lay xamal mooy xat bay ñëw baat bii nii moo ca nekk boo demee ku jàng alxuraan da nga ko ci fekk kayit goo jàllal bi da nga am benn joxoñ bu mu bind nga dem ci xat googu gis léegi joxoñ boobu ñiy dajale téere yi ñuy jàng ci kaamil yi dañ xam nañ ci dara ndax joxoñ yi la ñuy jàng rek ñu indil leen léegi jukki booba mu ne man damay def joxoñ bi mooy léegi bu ñu fi yàlla bàyyee ba déwén siyaare Fass Mokhtar dama bëgg léegi képp koo xam ne nii léegi ñëw na nekk mag xam ne bu demoon ca tànt ba ndaw yi léegi dañ gis ne kii nii duñ nangu mu laal ci liggéey bi kooku léegi fekkee def na maslaam ba pare la des mu ñëw ci jàkk ji jàng fi kaamel wala bu dee koo xam ne nii léegi dafay def dog ñu jox ko salaatul faati mu wirda ndax sëriñ Mamadou Makhtar rahmatullahi alayhi dafa waxoon ne alxuraan de ak salaatul faati sama nim si jeexagul ci mooy lim ci bëggoon bëgg nañu jàngal ko ci lu waree bari mu ne maam Alifaatu rahmatullahi alayhi ba mu nekkee Màkka dafa am benn tukkulóor bu mu bokkutoon ci xaj Màkk gi tukkulóor boo xam ne nii bu góorgóorlu ci jaamu yàlla la tukkulóor boobu maam Alifaatu bu demee ba sonn bay bëgg noppal rek mu ne ko tuf haza laa yujudu fi Sénégal waaw mu ne ko nañu wër lii duñ ko fekk Sénégal te it wax dëgg yàlla booy jàng léegi risaala dama la wax ne bu fekkee da ngaa nekk Màkk nawaafil yi na gën a bëree ci wër ndax soo fa bàyyee ko dootaa ko am ay xoor ak ay julleeg ay wird ak ay lu mu mën a doon boo demee si kër mën nga ko am mais wër kaa ba mu Màkk rek nga ko mën a amee bu ko defee naar bi da ko ne tuf haza laa yujudu fi Sénégal mu ne léegi siyaare Fass moo tax dafa bëgg ñu def ko siyaare boo xam ne kenn ku nekk boo fi ñëwee boo demee sa kër da nga naan li ma jàng ci alxuraan gëñ Fass Mokhtar gëñ naa koo jàng ci alxuraan li ma ségal ci salaatul faati Fass Mokhtar gëñ naa koo ségal ci salaatul faati sëñ bi yoon boobu ci la tegoon nit ñi teg leen ci yoonu jaamu yàlla loo xam ne dañ mën di jege seen borom dañ mën a dund yàlla dañ mën a xam yàlla ndax nit ki bu xamul yàlla pour sax mu xam boppam du ko yomb te ki xamul yàlla xamul boppam du xam moromam léegi nag boo xamee yàlla xam sa bopp xam sa morom boobu ngay mën a jël jaamu yàlla teg ko fi mu war a tegee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn hadis bu mu dëggaloon mooy fu may waxee ne sadaqa salmaanu ndax hadis nag mooy lu yonent bi wax wala lum def wala lum saxal dafa am ku ñuy wax Salmaan mu dem seeti benn mbokkam bu ñëw Abu Darda ba mu demee léegi neyu yaayam mu gis ko ci melokaan boo xam ne yaay ji sawarut mu ne ko meer lu xew mu ne ko xanaa sa waa ji Abu Darda moom daal àddina dara la ci bëggut yoonam ci àddina moom daal bëccëg yëpp da koy xoor mooy léegi bëccëg daal bu jot day xoor guddi gi yëpp da koy naafe la te mu ngi yor soxna ci kër gi wax dëgg nit ki am na loo xam ne xam na ma jàdd foofu door ñëwaat ci hadis bi dafa am benn siyaare ñi def ñu délégation man ma jiitu ko ñu dem fekk sëñ bi jaamal na ko léegi siyaare bi dañ gis ne da nga ciy sonn ñu bëggoon ñu am programme bu ñu tëral mooy ñu wàññi sa jotaay ak nit ñi pour nga mën a noppalu bi mu waxee ba pare mu ne loolu mooy seen yéene rafet na waaye nit koo gis genn wàllam moo ko moom genn wàllam nit ñi ñoo ko moom mënoo jël li nga moom ba pare jël li nit ñi moom bu ko defee léegi yow mi am soxna na la wóor ne sa soxna am na lu moom ci yow yow mi am wayjur na la wóor ne sa wayjur am na lu moom ci yow même yow sa taalib bi nga nekk sax dafa am lu mu am ci yow sa dëkkandoor bi dafa am lu am ci yow léegi nag foo nga jox ñëpp kenn ku nekk lim moom léegi mu ne ko sa waa ji de addinaam daal moom xoor bëccëg naafe la guddi loolu mooy liggéeyam léegi mu toggal ko ba añ jotee mu ne ko kaay lekk mu ne ko du ma lekk te lekkuloo mu dagg kooram nga ñëw bokk ak moom ñu bokk lekk ndax tatawon coobarewu la nekkul farata léegi bañ bokkee lekk ba guddi jotee mu defalal ko lal bi ne ko bismillah mën nga tëdd nga nelaw bëgg a dem ci naafila mu ne ko du ma tëdd te tëdduloo ñu bokk tëdd léegi ba guddi gi àgg fi nga xamee ne fi la ko nit yàlla yi soxlaa mooy bu ñu ko xaajee ñetti xaaj bu mujj ba wala bu ñu ko xaajee juróom-ñaari xaaj yu mujj yi comme ni ñu ko sëñ bi daan jàngalee
mu xëyee ko ñu jog wala ñu bokk jog di jaamu yàlla ba jaamoo yàlla ba pare mu ne ko inna li rabbika alayka xaqan wali nafsika alayka xaqan wali ahlika alayka xaqan kon nag faati kulla si xaqin xaqoo yàlla dafa am ci yow xaq joxal yàlla lim moom sa bakkan bi dafa am ci yow xaq jox ko lim moom ji nga bakkan bala ngay xam ne am na ci yow xaq nga sonn da noppaloo léegi tey nga am problème wala nga gëmmante nelawoo léegi nga am problème wala nga xiifta lekkoo wala nga marta naanuloo léegi nga am problème kon ina li nafsika alayka xaqan bakkan bi am na ci yow xaq jox ko lim moom wali ahlika alayka xaqan sa nijaay ji nga toogat am na ci yow xaq sa baay bu ndaw bi am na ci yow xaq sa doomu nijaay bi xam nangu laa ñaral am na ci yow xaq noonu nga koy toppee ba mu jeex bu ko defee kenn ku nekk jox ko xaqam kon fanti kulla si xaqin xaquhu waaw bu ko defee joxal kenn ku nekk lu moom maa ngi mujjee benn tarbiya boo xam ne sëriñ Mamadou Mokhtar yaroon nañu ko muy tarbiya bu baax mooy am yërmande ci lépp lu yàlla bind xam ko ci rab yi xam ko ci bépp mbindeef sëriñ Mamadou Mokhtar du rey melant gis nañ ko fu muy teggilee nguru gis nañ ko fu ko xorondong toppee mu yóbbu ko mu delloo jaat ko fa mu ko toppee woon gis nañ muy daanalu garab dem ba sori garab gi joxoñ na garab gi laa bëgg ñu daaneel ma mu ne léegi li may wax bëggut koy wax ci kanam garab gi joxoon na nit ñëpp seen xaq fekk léegi xamoon na sama borom tabaaraka wa taala léegi fi yonente bi da waxee ne fi alxalqu kulluhum hiyaalullah wa abum ilallah an famam li hiyaali mbindee fi yëpp yàlla moo leen bind yàlla moo leen moom xam nga kan moo gënal yàlla mooy ki xëppal njëriñ mbindee famille waxul ki xëppal njëriñ jullit yi mbindee fii la wax même sa fas wi ngay lonk di liggéey yërmande ji ngay am ci moom yàlla yëg na ko ndax moo ko bind la sa mbaam mi nga takk nga bañ koo teg loo xam ni attanut ko nga yërëm ko sa bëy wi nga xeew sa xar mi nga xeew su maree jox ko ndox su xiifee jox ko mu lekk kasaa ba mu jeex tarbiya boobu la ñuy yar ba dem ñu dem da ngay dem ba léegi yow da ngay nekk nit koo xam ni doo xàmmee sa noon ak sa soppe ndax gisatoo nit li nga gis mooy yàlla ki ngay ànd li ngay gis mooy léegi dama war a ànd ak moom ci ne yàlla lii la ma sant ci moom sama yoon ci moom jublu na ma wala dumoyu na ma sama yoon ci ndax moom mu ngi ma sopp na ma wala sopp na ma sama yoon ci ndax mu ngi may jàppale ndax jàppalewul ma li ngay ànd ak moom mooy da nga gis ne yàlla lii la sant nga def léegi ngir nga am ngërmande yàlla fa tabaarakallaahu yenn yàlla dimbali ñu yar boobu mu yaroon ñu def ko ci ñun ñu mën ko def ci suñu njaboot ndax loolu mooy fay nag bor la bu ñu lebal sëriñ moom moo tax lim def ci ñun bor la bu ñu lebal dañ ko war a fay gi mooy ñu fexe léegi suñu njaboot bu ñu rëcc nañ leen teg ci tànk yi nga xam ne moom leen sëriñ bi tegoon fa tabaarakallaahu ñu fexe léegi lépp loo xam ne li mu bëggoon la ñu góorgóorlu ci lépp loo xam ne lu mu bañoon la ñu fexe di ko moytu ngeen baal ñaa xabu salaam